alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñuy seetaan ci site bi di Baye Wilane TV tey ñu ngi fii ci Madinatu Cheikh Abdou Barham ci weeru kooru tedd wi nga xam ne jógee nañ ko ci kori bi nga xam ne Cheikh Baye Awal di xalif ci alquran ci wàllu naafila yeeg yëpp mu koy taxawee waaye ni ko mbokk taalibe yi baaxoo di amalee bu ñu jullee korité ba ca ngoon ga mbooleem gooxi ndukkumaani ak li ko wër ñëpp di àndandoo di ñëw fii ci kër Cheikh Abdou Barham muy amal ziyaara bu am solo di ci recevoir taalibe yi ak autorité yi waaye mu mel ni ziyaara bi du ziyaara kese waaye dafay rax ndax ci bés bi si la sëriñ bi di xool yenn liggéey yi nga xam ne da koy sant mbokki taalibe yi ci kenn ku nekk branche ba nga nekkee ñu koy càmbar di ci ndokkel nit ñi di def ay cadeau yu demee noonu bés bi nag richoon lool ñu dund ko fii di ñaanal xalif bi ak Cheikh Baye Awal mu yàgg fi loolu téwéer ci biir loolu nag ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne ku miin jotaayu Cheikh Abdou Barham xam nga ne ci ibbite maadi yu mu mën a doon ku ko mos a ñëwal gan lu mu foor balaa nga fi jógee dana wax oustaz Aboubacry Ndaw waxal mu nekk koo xam ne jàngalekat la ci maat bi bokk si ñi nga xam ne ñu ànd ak sëriñ bi bu yàgg la xam lu bari tey moom lañ bëgg a taxawara incha allah ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp ci Baye Wilane TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf al oustaz waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu tey gannaaw boo xam ne ziar bi def nañ ko ba sëriñ bi mu ngi waat ci biir di mbottali ay recevoir am ci gan ñi ñu bëggoon a xam rek ci tënk tey lan moo jot a jaar ci jataay bi bi ñu jullee tàkkusaan ba waxtu wi 20 heures di jot lan ngeen amal ci fi nga xamante ni moom mooy ci ziar bu. waaw ziar bi ñu doon def tey ci korité bi nii ci ngoon gi ziar la boo xam ne dafa làmboo lu bëri Cheikh Moustapha. ziyaar la boo xam ne Cheikh Abdou Barham la ko taalibe yi daan defal waaye moom mbiram da doon loo xam ne toujours bu amaan occasion yi mel nii da ciy occasionné pour def ci liggéey yu rëy koor gi da daan wax ne képp ko xam ne ki mokkal na alxuraan maa ngi lay woowaat soo wóolew sa bopp ñëwoon nga tëriwaat ko boo ko tëriwaatee baqara bennaasi gagoo benn baat danga la solal mbubb jox la cadeau su dee gàgg nga lu xam ne matul fukki yoon ba tey noonu soo tëree kaamil ba mu àgg gàgguloo lu mat ñaar fukki yoon ba tey itam am nga martaba danañ la jox foofu benn cadeau. cadeau yi duñu bokk dafa am ñu ñuy tuddee awaa'il yi mooy ñi nga xam yàqul dara nañ ba kaamil bi jeex yàquñu dara gàgguñu benn baat te dañ doon wax lu leer ñi nga xam ne nag gag nañ lu xaw a bari ñooñu deuxième la ñuy doon naka noonu ñi nga xam ne ñoo gën a gagati ñëw nekk troisième maam ñetti catégorie yooyu la koy def mais kenn ku nekk nag dina la jox cadeau kem sa liggéey nu mu toll. nga gis ne li fi tëriwaat alxuraan yi boo ko xoolee danay dem bay jege ay 100 personnes sax ci xale yi nga xam ne dañuy tëriwaat loolu nag mu nekk liggéey bu rëy boo xam ne tax na mu gardeel xale yi alxuraan ba kenn ku nekk yaa ngi bàyyi xel ne at bu ne dinaa ko tëriwaat moo tax ba dëkk bi ñi fi mokkal alxuraan macha allah duñ koy fëttalee loolu moo tax. loolu nag bu leen sololee mbubb ci bis bii nii mu des ñi nga xam ne tam dañ koy mokkal boole ko tajwid xefz ma tajwid boobu tam dafa am beneen musaabaqa beneen jongante bu mu ciy def ñooñu bu ñu jàllee wéy ñoom dañ leen di déglu commission bi dañ leen di déglu bu ñu leen dégloo ay yoon ba génnee ñi nga xam ne ñoo ci gën a nekk ndaanaan comme ni nga ko gisee tey ñu ne premier deuxième troisième ñu kadool leen bon mu desaat beneen njongante boo xam ne day amaat même bés bii la koy def mooy koor bu jotee day wax xale yi ne ku óolu rek defal xasida pour nga mën a bokk ci njonganteeb damay tànn kan moo dàqa wuy bi lugal arabiya ci région de Kaffrine. ci mbind ko da nga koy bind da ngay bind xasida. maanaam taalif ci lugal arabiya. da ngay taalif xasida ngay taalif ab wuy ci langue arabe def sa poésie bu neex ñëw commission bi corrigé ba génnee résultat bi ne diw mooy premier mooy tey buuru mboolem woykat yi lañ koy waxee amiru shuara
fi iqlimi Kaffrine bon loolu mu nekk di liggéey bu rëy parce que day xiir xale yi pour ñu itteel mën poésie arabe waaw boobu tam day jàll fii kan wax naa la ñetti njongante yu fi am mokkal alxuraan classique noonu rek ak mokkal ak bokk boole ko tajwid encore tam ak njongante ci wuy arabe mu des nag waaw. am na luñ ci doon waxtaan léegi man ak samay naataangoo yi yëngatu ci wàllum tasum xibaar ñu gis ne léeg-léeg ñu gis ci amiru shuara yooyu nit jël ko ñaari at wala jël ko ñetti yoon ñu ciy def waxtaan ne est-ce que xaw ma nag commission bi fu ñu ci toll est-ce que duñ ko doon doxalee comme ni ñu gisee yenn concours yi di am comme ku ko xas jël benn yoon rek nga may ñenn ñi seen chance pour bañ a participer waat ci bii ñëw. waaw loolu dafa laaj waxtaan rek mais gis nga ne ki ko jëloon daaw ren 3e la jël voilà moo tax ba daanaka même moom bu may gars yi change. gars yi ñoom danañ jëli seen change ñoom moom bu leen ko may ñoom danañ ko jëli c'est parce que moom moo jëloon premier daaw mais bi mu ñëwee ren 3e la jël yaa ngi dégg sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ko mujjee def. bi kii jël premier bi mu ko jëlee daf ne déwén kan moo wax ne dina ko jël déwén gis xale yu bari yëkkati seen loxo ne danañ ko nangu ci moom kon ñoom duñ ko bàyyee kenn am na ñenn ñu préparé pour nangu ko ci ki ko jël ren. kon léegi ñetti jongante yooyu mooy am yan façon cadeau yére la wala xaalis la. ñoom xaalis lañ leen di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy jongante ci wàllu shi'rul arab yi lugal arab yi poésie arabe ñooñu xaalis lañ leen di jox. naka noonu tam ñuy jongante ci wàllu tajwid ak hifz xaalis la leen di jox ay cadeau bon am na beneen cadeau nag boo xam ne bii moom tam ci biir dëkk bi mooy dëkk bi ni nga ko gisee nii ay centaine de ménages la kër yooyu njël bu nekk bu dee ay wujje fa nekk at bi yëpp bu dee amuñu problème ci seen biir nekkin ak seen jëkkër kenn ci ñoom mooy ñëw seedeel sëriñ bi ne ko sama wujju ren macha allah amuñu benn problème nekkin bu neex lañ nekk ci kër ga wala jëkkër ji ñëw seede ko su boobaa dalay kër ga yëpp lay solol moom nga déggoon ñu ne ana kër diw sàngam jox leen dégg nga yére yu bari buñ demee aawo ba séddale loolu pour lan la pour xiir jigéen ñi ñuy rafetal seen digganteeg seen jëkkër yi ak rafetal seen digganteeg seen wujj yi loolu danay tax ba problème yu bari loolu dina koy fanqan. kon moom mu ngi ci lutte contre li nga xam ne moom la ñuy dégg ci télévision yeeg ci média beeg réseaux sociaux yi jigéen ñi xappante diw li nag di dagganteeg borom kër yi di lorante lor yu métti yaakaar naa kon sëriñ bi mu ngi ci xeex bu métti. ma nettali la ci benn xissa kay benn jigéen boo xam ne kay daa am ku ko cokkaas ci problème mu ne ko yow li nga nar mooy xeeñ ma sama cadeau bi mais du ma la ci uyu xam nga bon. loolu mu ngi def lu rëy ci biir nekk nii ci biir kër yi mu ngi def lu rëy loo xam ne lii mu ngi joué loo xam ne tey bu duudoon loolu mun naa am problème bu àgg sax ba tribunal. mais loolu baaxoon na nag xanaa bu ngeen di def jataay yu mel nii ngeen invité ci lu mel ni président tribunal wala kat yi nga xam ne ñoom ci loolu rek la ñuy dox nga xam ne dañ ci jël exemple di ci delloo jigéen ñi fay dem di jote ñoom ñu leen di waar ci loolu. waaw man gëm naa ne. yéen ñi yor média bi yaakaar nañ leen ci loolu ndax tam su ngeen ko gisee mu am solo nii yaakaar naa ne lii am na ñoo xam ne bu ñu ko gisoon sax dañ ci def seen doole ndaxte liñ fiy séddale ci ay complète ba ko. laa bëggoon ñëw sax cadeau yi sëriñ bi di joxe moom moo koy joxe wala taalibe yi ñoo koy cotiser wala am ngeen ay sponsor ay ndimbal yoo xam ne ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy jël engagé wu pour def cadeau yi. sëriñ bi mooy def. ak taalibe boo xam ne bii rek yëg na ko rek bu koor gi jotee rek dana ñëw ne ko am complète bi maa la ko dolli ci sa cadeau kii ne ko am 5000 bi maa la ko dolli ci sa cadeau kii ne dàll yi maa la ko dolli noonu mais amul benn sponsor boo xam ne bi dina ko jàppale. tey bu sponsor seetaane site bu siiw bi nga xam ne mooy Baye Willane TV nga xam ne mënul ñàkk siiw ndax tur yi moo ko wane te tur dafa am lu muy jëmmal. fa tabaarakallaahu kon tey bu amoon benn nit boo xam ne mu ngi ci àddina bi seetaan suñu vidéo bu am solo bi bëgg ñëw nekk seen sponsor wala mu jàppale sëriñ bi nan lay def. waaw moom bu boobaa yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne ci yéen la jaaree ba gis ñu su leen contacter rek danañu jot
mais mun nga joxe sa numéro téléphone. mën naa joxe sama numéro téléphone bi. koo xam ne liggéey bi Cheikh Abdou Barham samp ba doomam di xalifaam Cheikh Baye woon ñëw di ko jàllale surtout ci événement tabaski ak korité di jaayisaal ay nit yàlla ngir kër yi neex ngir nit ñi gën a fonk alquranul karim waaye ngir itam ñu koy jàng-jàng bu rafet wala ñu gën a mën a woy arab ba ku ñëw foog nit ñi duñ ay ajam nan lay def si sa numéro pour jot. waaw man sama numéro 77 wala boog ma jox la indicatif Sénégal bi 00 221 nga def 77 905 47 24 boobu mooy sama numéro. jërëjëf Oustaz yaakaar naa li ñu doon dabu si am nañ lu gën a kawe loolu yan kàddu ngay tëjee waxtu wi tey gannaaw bu ñu la ndokkelee balu la àq ndokkele ci sañse bu rafet bi macha allah ko xam taalibi Baay xam nañu mën a sañse leen macha allah ñaw yi moom fii rek nga koy gisee. waaw man tam maa ngi leen di ndokkeel bu baax li may tëjee mooy gërëm leen Baye Wilane TV maa ngi leen di gërëm bu baax ndax lii ngeen di def ñun ñu ngi liggéey. mais amuñu doole yi nag mën a wan àddina bi ñu gis li ñuy liggéey te lii def di liggéey boo xam ne fii markaz la boo xam ne bëri na kuy ut lu mel nii mais xamulu fu mu nekk tey ci yéen la ñuy jaaree pour xam fii mooy lan lañ fiy liggéey bu bëgg na jàngaloo doomam bu bëggoon a def ci yàlla wala mu dimbale aw nit fii li fi nekk ci ay jirim yoo xam ne ñu ngi fi di jàng alxuraan mat na ay 400 nit li fi nekk ci ay daara alxuraan ci biir dëkk bi nii rek juróom-ñaari daara alxuraan mu ngi fi dégg nga ñoo xam ne kenn du yalwaan loolu yëpp sëriñ bi moo ko gàddu kon suñu àddina bi di xam tey grâce à vous ñu ngi leen di gërëm ci loolu di leen sant bu baax di leen ñaanal Baye Wilane TV daal ci kaw ci kanam rek. jërëjëf Oustaz kon mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan mbokki internautes yi. mu ngi noonu tey la woon fii ci Korité Médinatu Cheikh Abdou Barham édition 2022 ñu ngi wax ñëpp ku la am na antum bil xayri baal nañ ñëpp àq di leen balu àq di leen wax ne di leen wéy di ñu topp ci suñu actualité di leen wéy di ñu seetaan ci suñu site bi lépp loo xamante ni lu soxal diine la waaye lu soxal tariqa Cheikh Ahmad Tidiane rawatina lu soxal faydatu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass waaye ci buntu Mawlana Cheikh Abdou Barham bu ngeen ñu toppee rek lu fi xew incha allah day leen ko defal ci temps yi mu gën a neexee ci ni mu gën a xoyomee ngeen seetaan ko am information yu wér te leer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.